yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal. asalaamaaleykum Sénégal vidéo bi nag tey li ko waral tey li may wax mooy ubbil Mbarka Ndiaye ubbil Mbarka Ndiaye ci laay wax dina yéeme nag waaye damaa fekk histoire bi ba pare tëgg ko tëgg lu ubbil Mbarka Ndiaye tëgg yaa ko tëgg moo am ay danger yu bëri yu ci nekk ubbil Mbarka Ndiaye nag li ko waraloon mooy bu njëkk ba xale yu góor yi jigéen dafa jafe woon ci ñoom lool jigéen dafa jafe woon jamono jooju léegi nag maanaam xale yu jigéen bu laan mësaan di tëggal sabar ku ciy fecc maanaam boo ñoree ko sax sabar gi mën na jaaree foofu tas parce que boobu góor ñi mën mu ko wax ci moo bu mu mën a wax pour nit ñi comprendre mooy boobu góor ñi jigéen dafa jafe woon ci ñoom ba nga xam ne maanaam le mot bi nga xam ne gars yi dañ ko doon daan wax di wax diw dafa xooñ jamono yi dafa am ba sax boobu jigéen dafa am valeur jafe góor bu ma saane yeewu da ngay gis ne maanaam balaa moo jóg sax dina def ay 1 heure de temps wala quelques minutes yoo xam ne du jóg parce que bu jóg da ngay gis ne maanaam ngóor gi maanaam day feeñ ci jëmam yooyu yëpp mu nekkoon ay maanaam xam ne boobu jamono yooyu góor ñi dañuy sàmm seen bopp jigéen ñi dañ doon sàmm seen bopp boobu yàqu gi melul nii balaa nga gis pooju jigéen dafay jafe balaa ngaa gis yaramu jigéen dafay jafe jamono yu jigéen dafa seer daf doon jaral góor lu ne da ko doon jaral lu ne mu def ko léegi nag bu naan tëgg sabar pour gars yi ndax xam nga géwél moom xel mi dafa naaj tey géwél yi maanaam pas géwél yi ba am na ñoo xam ne moom laa doon wax Tunkara mu ne mag ñu njëkk yi ñoo créé woon fecc yu bees yu baax yëpp fecc yu rafet yi ñun ñoo ñëw créé fecc yu ñaaw ma ne ko non kon fekke woo démb wala waxoo démb mos naa ko wax ci émission Tunkara ma ne ko suñ maam yi ñoo fi créé woon ubbil Mbarka Ndiaye asafrala ventilateur climatiseur boo ma dee raay ma ci naq li ci des dañ ma koo tere raay ma ci naq xam nga ne loolu yéeme na te suñ mag ñi ñoo ko doon créé ubbil Mbarka Ndiaye ñoom ñoo ko créé parce que boobu dañuy def bu ñu tëggee ba sabar gi di waaj a tas ñu ne ubbil Mbarka Ndiaye xale yu jigéen ñi nag commencé di ubbi seen série am ñoo xam ne nag daawuñu ko def du mën a ñëpp ko dara mais am na ci ñoo xam ne ñoom fecc bu bees bu jóg rek def ne ci lañ bokk mooy comme niñ ko jëlee nii li nga xam ne instant bi koo gis moo ngi tëb ubbil Mbarka Ndiaye ubbil Mbarka Ndiaye mag ña nag am nañ chance ndax mag ña seen jamono amul woon vidéo fi mu toll nii dëkk bi yëpp vidéo la ku ci nekk da nga am caméra def leen attention ku ci ubbil Mbarka Ndiaye bañ filmé ko say sët dinañ ko gis say sëtaat si sët dinañ ko gis te seen sët yi xamu leen ci am ña ci ñoo xam ne bu ëllëgee yàlla mun na leen def ñu nekk ay kilifa mais jur doom boo xam ne kilifa la ba pare ñuy koy wan ay jaaru yaayam muy ñoreeku ci télé beeg ak yenn affaire da koy déshonoré am na ci ñoo xam ne nag matiré guñ moo tax may wax nii parce que xamuñu sax danger yi ci nekk ñoom laay waxal ndax nit bu xamul dañ koy xamal dafa am danger yu bëri yu nekk ci fecc bii di ubbil Mbarka Ndiaye noonu ngay fowee nii naan dama koy fowee loolu ngay fowee jàppal ne keroog bu mu duggee ci vidéo yi ci net bi dootul génn ilaa yow mi diini te bu ëllëgee âge bi nga tolloon bi di ko fecc da nga koy weesu da ngay dem ba sax loolu dootoo bëgg ku la ko tëggal parce que da nga koy dépassé parce que doomu aadama day màgg te bu màggee yàlla mën na def mu soppeeku léegi bu fekkee ne bi à bas âge bi nga nekkee xale daan nga def loo xam ne nit ñi dañ laa daan gis dinañ ci baax am mag ñoo xam ne am nañ expérience mais pour ñu taxaw wax la sax amuñu xol boobu noonu moo tax ma leen di yéene di leen wax am na danger bu garaaw bu ci nekk tey boo leen fekk ci ubbil Mbarka Ndiaye ubbi seen sër yi ëllëg buñ ko tegalee seen sët te mun na leen indi problème te mun ngeen am sët boo xam ne sët yu baax mun ngeen leen am ndax fi ngeen toll nii à base ci xale nii kilifa mun na leen jël takk leen ngeen jur ay doom yu baax ngeen tuub lépp li nga doon def adduna doomu aadama njëlbeenam la xam waaye xamul mujjam sa mujj mun na rafet kon sa mujj tamit da nga koy préparé bu leen topp wooy woo leen déggar wala ñu koy teg ci télé beeg rajo bi nit ñi di ci tëb ngeen nekk ci di ci tëb di ko def ku ci nekk di salaan di def ay affaire ku ci yëkkati sa sër wala nga def ci benn bases na la leer ne dootul deñ abadan say sët dinañ ko gis wax ji nag du ma bëgg mu gudd parce que nit ñi amuñu temps mais damay bëgg rek dina wax keroog waxoon naa ko ci fecckat yu jigéen yi am ñoo xam ne dañu jàpp ne man damay xas fecckat yu jigéen kay xas ma kenn dama leen a dimbale au contraire damaa jaar ci aar xam ci loo xam ne xamuñu ko ma xam danger yi kon képp koy artiste bu baax wala artiste bu bëgg maanaam sëg mucc gu rafet war ngay déglu Pape Ndiaye Coppet képp koo xam ne sax nekkul artiste te maanaam di bëgge ci net bi wala maanaam di feccantu ak yenn affaires yooyu di bëgge déem a déglu parce que dafa am yoo xam ne moo ko xam te ay danger la te bu ma sañoon du ngeen ci jaar bokk na ci ubbil Mbarka Ndiaye bi nii ku ci ubbil Mbarka Ndiaye bu ëllëg ñu tegal ko say sët te xam moo ban doom ngay jur ëllëg wala ban sët ngay am
bu ne lii fecc bi maam yi ñoo ko doon créé rek am na maam yoo xam ne ci suñ maam yi am na ci maam yoo xam ne daawuñu raisonné con yi nekk nii con yu nekk fii ci jamono ji ñun comme niñ suñu âge ni con yi nii bu ëllëgee dañuy am ay sët est-ce que sët yooyu dañ naan suñ maam liñ toppoon la ñu topp yow sa maam mënoon na nekk con wala mu nekkoon dof mën na nekk koo xam ne daawul raisonné yow mais boo juddoo yow da ngay fexee xool maamu gaa yu baax yi ak maam nit ñi nga xam ne ñoom baax la nga repéré wu ci ñoom bu fekkee ne sa maam baaxul bu doo repéré wu ci moom de du dee sa maam nit ku nekk rek naan sama maam laay roy déedéet am na maam yoo xam ne daawuñu raisonné am na maam yoo xam ne daawuñu raisonné kon booy roy da ngay roy maam bu baax xam nga di ubbil Mbarka Ndiaye maam yi ñoo ko créé woon maam yooyu ne est-ce que daaw nañu raisonné est-ce que seen bànneexu bakkan taxul woon ñu créé bàkk bi ah kon booy roy sa maam da nga koy roy ci maanaam lu baax lu mu daan def wala di ko way am na maam yoo xam ne deesu leen roy waaw am na maam yoo xam ne daanu la roy ku doon def ay ñaawte fii nii ba jóge fi am ay sët sa sët yi bu ñëwee dañ naan sama maam da doon agresse da doon sàcc daf daan def nangam ak nangam dama koy roy ci loolu ah kon gars yi ak dégluwaay ak dégg. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan